sant yàlla julli si Seydina Mouhamed di sant suñu ñaari waajur xam nga di sant waa Yëmbal am ma lu dul Yëmbal ñii woote ñu wuy si la du bëri xaalis rek ci la ñii xëy na mën nañu woon leen ma wuy see laak fay laa woon di nuyu sama nawle mbër yi nga xamante ne ñoo fi teew aw ma seen fay gis nga doom sax ci soog la bokk di sant teewaay waa Manko terrain bi ñu defee open presse bi suñu terrain la xam nga di sant grand frère yi nga xamante ne ñoo jàpp si lamb ñëpp xam naa dinaa ci ñëw mais ñu fi teew ñëpp aw ma seen fay sant naa ñëpp di sant sama turandoo Boy Diop sama ko support Fall 205 moom la gis naa ñëpp ñu ko taxawoo 205 ñëpp waaw
day xeex day bëre mu Siteu ko andi mu xool dernier sortie bu lim si wane est-ce que bi koy jël la do xaar do bëre dama ko respecté nag comme yeneen adversaire yi ma passé jox naa ko cër trop mais bu ñu at génne suñu diggante du ma ko joxati cër ndax si la bande fu taxaw rek sama yàlla naa ma fekk dama dégg sa biir nga ne moom attaquant la défenseur man nag bu ma xam-xam ne damay attaqué damay bañe lépp lay bëree fi nga taxaw damay taxaw sinam ci ay dynamique ba toog ci ay dynamique jour ba lan nga fas yéene jour ba du ma waa yëmbal ndax ku ne lamb wax mobilisation ñu ay xale lañ heure bu ñëwee stade doo ne ana Diop2 kenn du ma gën a fekk loolu maa ngi koy sant yàlla di sant waa yëmbal am na seen fay waa mafia José waaw mafia ku ci daw dafa leer daara ji 205 gi lamb ji seen lamb boo ko laaj ay seen neex ne xam waa Salone xam laxale lamb ji amul ki lay daw xamante ni mobilisation grand combat waa Sadili waa Refane Lobé maa leen woo si lamb ji baax a baax sa diggante xanaa nga ci samp jaaga moom lay neex rek foo ko sa combat yi mu jëm sa xeex xam naa ni ci bëre public lu mu mën a jural ak nit ñi lu ñuy waaj pare bu nekk génne xale yi sax dañuy dee seen xaalis dégg pour dem stade loolu dafa métti kon man dama leen war a jox cër le tout pour indi leen ndam te bu neexee yàlla suñu borom bisu la dee boobu noonu borom bi dina ma suturaal ma am si ndam ba pare dañoo gis ni Boy Diop boo gisee da nga naan rëyul waaye du jël adversaire yoo xamante ne ñoo tolloog moom te bu ñëwee rek daf leen war Boy Diop lan la ak sa public tey ji mbooloo mi ñu fi gis doy na waar loolu yëpp lan la bu ko catu sant yàlla la loolu xam nga wala ngeen dégagé dama lay wax léegi rek war ñu wuyu si la dafa ci ko rek benn bëri xaalis xëy na ñii ma leen war ñu bàyyi seen liggéey tey bisu ordinaire bi suñu liggéey def ñoom ñëpp lu tag doo ñibbi de yow fekk si ma amul dara di sant di leen gërëm de ressource yi sama am rek naa leen dem ñu neex ak yàlla suñu borom si su borom adversaire man adversaire ma mu ne ma bu fële ñoom ñoo ma yóbbu fële doole ma si jàppante wallahi la suñu man maa leen bu doole téeméeri junni mais mënuñu ko xam tànk nag néew ñu ruum daje nee na góor bala nga ko yëpp daa fekk nga ñam ko bu ma ci ñam bu génnee dinaa leen Diop 2000 dama foogoon amul man faute de confiance la damay naxe waaw ñun amuñu lu lamb ñun dañoo doon jàng mën jàng bu bëgg a dee bàyyi jàng nag lamb xam nga kon ñun bu ñëwee ñu ngi topp nii xëy na ñun li nga wax ni lu am solo su ñu waxtaan ak ñoom dañuy am solo mais man dama toll rek mooy waxtaan ak ñoom ndax man mel noonu dal na ma sama deuxième combat wax dëgg añ nañ ma trop naa sama bëri gaaw mel noonu man saa bu ma xëyee maa ngi waxtaan ak ñoom soo meree
rëbës ñooñu am na seen fay parce que alxuraan day si biir nag maa ngi ci biir du sama am jom moo fi bàyyi du ñoom seen ñàkk jom moo leen fa yóbbu mais yàlla suñu borom nag lu mu def rek daal léegi nag maa ngi leen di ñaanal fi mu nekk yàlla suñu borom jëlee leen fa fàtteel ci barke Seydina Muhammad léegi nag maa ngi woo suñu monsieur le maire Babacar Ndaw encore une fois gisuñu ko mais grand dafa mere na li ñu kontaan ak moom mais instant bii nii am na lu ñu teg suñu loxo mention spéciale ñu ngi koy sant di ko gërëm sama grand suuba la nag aw ma fooyam dëri aw ma fooyam sama naw la bëri yi nga xamante ne ñoo teew fi su ma nee am naa seen fay bu mu daam aw ma seen fay Jalle DG ma fi yaa gëdd ga